dégg ngeen lu xew jël mooy ma si topp Tarba Mbaye da ngaa bébé un kër di Tarba Mbaye da ngaa laalaalàkk Tarba Mbaye da ngaa song Gaynde Njaay Tarba Mbaye man Ouzin Keita da ngaa song koo xam ne saa boo jaaxle moom nga gis koo xam ne saa booy tëgg soir moom nga gis koo xam ne saa booy génnee soow affiche boo génnee moom nga gis koo xam ne ku ne Tarba Mbaye kenn du la ñu ma wax ci ñaaw ku la musa wax ci ñaaw song naa ko baa ma tàpp ak histoire Tarba Mbaye kenn du la laal nga ne Tarba Mbaye ma ngay tàppaas Tarba Mbaye am ñoo xam ne dafa am yoo xam ne maa ngi ñu ko seet Tarba Mbaye danga may saaga ma lay saaga ñu saaga ne Tarba Mbaye di kaf tireetaan man ak yow Tarba Mbaye nga ne Tarba Mbaye danga may émiré danga may toloxal Tarba Mbaye nga mànd sa màndi tox sa yamba bésu taaja bon gi ñëpp ñii diwee dina astafra dina as bu na la animé ki ni yow nga ne da ngaa tox sa tox yamba naan sa sàngara nga def sa laxa bi ma sa kër ngay nëbbatu di daw dugg suuf roon day xawma si du koy ma ñëw fekk fa benn jéeg bu nekk seen kër benn xale jigéen Tarba Mbaye daa génn sa waa buntu kër ñi ngay dendal kër na Tarba Mbaye mu ngi si biir madame bu wala audio bu sens na Tarba Mbaye danga may def lii Tarba Mbaye nga woo Mass Daka live na Tarba Mbaye fon nga ne ko fon nekk nii mun la ma ñu korobaa nga ne xaaral ma ñoom Ouzin ma jox ko dara doo demoon kër Mbaye Fall laa demoon nga ne Tarba Mbaye song ma xeex ànd équipe nationale ak bandi ay bal ñu song ma xeex ñi dagg sama seen nga fekk ma si oto ma toog maaka danga may koot dagg ma nga dugal ma coup song ma xeex dagg sama ñaari seeni or kenn ki téye sama loxo bi ma téye say rasa nga ñëw nga dóoma doo yëgoon dóor yëpp dóolu ma de baa xam nga Tarba Mbaye xool sama kanam doo nekk si ko yëgoon dóor yëpp kër baa xam ko doon dóor sama rab nga doon dóor Tarba Mbaye dangay doom bu géwal sama yaay nekk dóor bu géwal sama papa nekk doom bambal ëppal Tarba Mbaye yëg nga sax na ko Tarba Mbaye sa rasa ñett la woon récupéré nga benn bi sa ñaari sa ma ngi si man yëg nga Tarba Mbaye dootoo ko laate Tarba Mbaye laal nga laalaka Tarba Mbaye bébé nga ko am këy di Tarba Mbaye si man ngay dugg da nga xuloo ay nit ñoom ma xujje di leen boo ay nit man kenn ma loolu si aar bi yàgg na et fokkaat ba tey maa ngi si aar bi ba tey Tarba Mbaye artiste la gën a mag artiste la gën a mag Tarba d'accord way Tarba Mbaye ëpp la connaissance kenn du ma booloo ñu may koj nga da nga xam ay bandi maa la gën a xam bandi Grand Dakar ñaar tali benn tali Koppe ba paase ba Pikine ba Grand Yoff bandi yëpp samay nit nan ngeen si man ngay dugg booloo ay bandi Tarba Mbaye na neex Tarba Mbaye woo nga naas ci guux soow Tarba nga ne ma ngay baax Tarba Mbaye jël nga jaay ñekk digg na nga jaay ñekk Tarba Mbaye man sulaal Tarba mënu maa xaar Tarba Mbaye Tarba mënu maa xaar sax mu mënu maa xaar Tarba Mbaye Tarba gënu ma juddu gënu ma ndey gënu ma baay te gënu ma famille du ma ndax sa papa ku baax la tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën mi ndéef sa papa may ku baax la nga bokk famille baax waaye sa famille yi yaa si bon xam nga tax Tarba mënu maa xaar Tarba Mbaye li nga def moo gën a ñaaw Tarba Mbaye na ñaaw doxaan jabar jàmbul lu ko gën a mën si àdduna njaalo bu lu ko gën a mën si àdduna Tarba Mbaye nga si ma ngay bëgg Tarba Mbaye jël ngay ñaan Tarba Mbaye na neex woo nga naa si góoxu sax Tarba Mbaye foo ma bàq ma fekk fa Tarba danga maa soo ko xeex waaye Tarba Mbaye nee nga góor yàlla nga toog Tarba Mbaye xool nu ma ndawee Tarba Mbaye anuma tool Tarba Mbaye te nga pataa daf say meesu lakk nga mën kenn soo lëmbal Tarba Mbaye nga Tarba nga bëri groupe ni Tarba songo Ouzin Keita Tarba lu tax yokk sa songo Ouzin Keita Tarba Mbaye boo xeexee nit day importe bi na Ouzin génn mu wax la nga songo ma boobaa doog na neex ndaya nga xam ne mun naa xew mu may xeex Tarba Mbaye Tarba olof ñaay naan kaata fayu man kay te ku musa yéen ku ma yéen biir yéen naa la kuur kaata fayu Tarba doo ko def Tarba Mbaye lii nag premier round la deuxième round ñëw ko Tarba Mbaye doo ko defati préparé sa bopp bu ma la bett